sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillahi rahmani rahim. badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa badu bi bismillahi yaxmadu mawila. badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye nuyu booba nag ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak i ñoñam ak i saxaabaam am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jotaay bii di sëñ Tuubaa ak koor. noo ngi woon ak yéen mbokk yi bu fekkee doon ngeen ñu topp ci xasiida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. noo ngi woon ci tarjumaan bi ñëwoon nañ ci xadista ala ramadan al muazzam. sëriñ Tuubaa wax ne weeru koor wu mag wi feeñ na, wax ne weeru koor mooy xaritam mooy soppeem, wax ne weeru koor woowu nag bisub altine la woon moo doon benn fanu koor ga, waaye atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom. ñëwoon nañ lan mooy tàqale diggante almahabbatu ak alxullatu, soppe ak xarit luy seen différence ak bu ci gën a foor. ñëwoon nañ ci tax sëñ bi indi atum aama te indiwul sanata indiwul xawlu te loolu yëpp di firi at. waaye ñëwoon nañ ci sëñ bi dafa wax ne xasida gi li ko tax a jóg mooy tarxiib, tatagal, yaatal, dalal, nuyu, teero weeru koor yi mooy war a xabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi xasidati. kon xasida gi tatagal, sargal, ndokkeel, yaatal, dalal, jàmm, wax marhaban weeru koor moo ko tax a jóg ak nuyu ko. waaye nag tey nag ñu ngi ñëw ci fa taqabalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa sanni fi daarayni. allahuma rabba ramadan sallim li ramadan wa sallim li ramadan wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbalan ci la ñuy ñëw tey incha allah bu ñu ko waxtu bi mayee. kon fa taqabalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa sanni fi daarayni. gis nga damir yooyu ñu jigéenal yëpp ci jumla bi jumla yi mi ngi delluwaat ci xasida gi. xasida gi lay wax ne nang ma ko nangul, nang ma ko nangul. taxabala bi maanaa xabila wa radiya. yàlla xasida gi yàlla na nga ko nangu, yàlla na nga ko gërëm. kon bu ne fa taxabala minni mooy yàlla na yàlla gërëm xasida gi, yàlla na yàlla nangu xasida gi, yàlla na ko yàlla yoolal ci xasida gi, yàlla na ko yàlla fay ci xasida gi. kon sëñ bi mi ngi ñaan suñ borom nangul ko xasida gi te suñ borom bu ko nangoo da koy yëkkati ci moom mu jëm ci aras ak kursi yu yëngu ko yóbbu ko muy yëkkatik nangu. kon xasida gi sëñ baa ngi koy melal ne xasida gu nangu la, ndax sëñ bi bu ñaanee suñ borom nangu ko. wax na ne moom day ñaan ba noppi, wax na ne suñ borom da koy may ba noppi soog ne ko ñaan ma. kon ñaanam gu ne suñ borom da ko nangu. kon xasida gi xasida gu nangu la, muy xasida yaa xayra dayfin. sëñ bi ne ubaarik li fiha, yow yàlla nang ma barkeelal ci xasida gi. kon day ñaan yàlla def ci xasida gi barke, yàlla barkeelal ko xasida gi, yàlla sekkil ko xasida gi def ci aw yiw. ubaarik li fiha albarakatu mooy ak yokkute ak doolite, moo xam hissiya la wala maanawiya wala xaqi la. yokkute goo xam ne dañ koy luñ mën a daj la ak yokkute goo xam ne mënuñu koo daj. kon ni mi ngi wax ne xasida gii di yaa xayra dayfin yàlla na ci yàlla def barke bu bare bare, yàlla na ci yàlla saxal alxayrul ilahiya te mooy yiwu suñ borom bi, yàlla na ko yàlla saxal ci xasida gii nga xam ne mooy xasida yaa xayra dayfin. kon loolu lay tegtale fa taqabalaha minni wa barik li fiha mi ngi noonu. kon ñu ngi ñaan xasida gi doon xasida gu
barkeel doon xasida gu barkeel wax naa ne albarakatu hiya namaa wa siyaadatu hissiyan kaanat aw xaqlitan xasida gi na ay yiwam bari te na ay yiwam sax alxeyru ilaahi na sax ci xasida gi kon gis nga mi ngi noonu kon barke mi ngi noonu gis nga barke sun borom dana ko def ci barab barke sun borom dana ko def ci jamono barke sun borom dana ko def ci ay jëmm barke dana am ci jëmm dana am ci barab dana am ci ay nit dana am ci ay chose bu dee ci ay barab sun borom moo ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawla kon mi ngi noonu sun borom nee na maa rañaane yonent bi mu jugee maa rañaane sama jaam bi guddi mu jugee masjid al haram te mooy jumaa ji ca Makka dem ba ci masjid al aqsa bi nga xam ne damaa barkeel la ko wal suratul isra yi aaya bu njëkk ba tey falama ateha nuudiya min saati il waadi al aymani fi l buqaati al mubarakati min as-sajarati loolu moom itam barab la bu ñu barkeel te it foofu barab boobu suñ borom lu tax mu barkeel ko mooy wax na fa ak yonente yàlla Moussa alayhi salaam feeñal na fa ay muxjisaat ba tey bu dee ci barab yu ñu barkeel bokk na ci laylatul xadari suñ borom moo ne inna ansalnaahu fii laylatin mubarakatin kon gis nga laylatul mubarakatin guddi googu guddi gu ñu barkeel la kon am na ay jamono am na ay temps yu ñu barkeel ñu tuddee ko laylatul mubarakatin ngir la fay wàcce ca barkeel sun borom moo def yenn nit yi def ci ñoom barke lu mel ne yenn yonente yi def ci ñoom barke lu mel ne yenn anbiyaaw yi gis nga nee na xiila yaa nuhu ihbit bi salaamin minna wa barakaatin alayka wa ala umumin mimman maaka moo wax ci yonte yàlla Isa wa ja'alni mubarakan aynama kuntu man yonte yàlla Isa yàlla moo ma def ma barkeel ak fu ma mën a nekk surtout Mariama fanweerul aaya ak benn kon julit bu ne barke mi ngi ci yow kem na sa gëm toll kon mi ngi noonu yàlla dana barkeel ay jëmm dana barkeel ay barab gis nga weeru koor wu barkeel la kon yàlla dana barkeel ay jëmm yàlla dana barkeel ay nit yàlla dana barkeel ay jamono yàlla dana barkeel ay barab kon am na ay barab yu barkeel am na jëmm yu barkeel am na ay temps yu barkeel guddi ajjuma ci la bokk weeru koor ci la bokk yawmul jumaati ci la bokk weeru koor ci la bokk laylatul xadar ci la bokk bu dee ci ay soos ay mbir yoo xam ne suñu borom da ko barkeel te yooyu amuñu ruu loola bokk na ca sajaratu saytoon suñu borom moo ne yuuxadu min sajaratin mubarakatin saytoonatin la sarxiyatin wala xarbiya moo ko melal ne garab gu ñu barkeel la moom saytoon moomu nga xam ne wattiini wa saytooni suñu borom waat na ci moom ci alxuraan waaye am na ay wax yu barkeel tahiyatan min hindillahi mubarakatan kon gis nga loole am na ay wax yu barkeel kon sëñ bi ba tey suñu borom sax day melal taw sax ne dafa barkeel walaw anna ahlal qura amanu wa taxaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi kon mi ngi noonu kon sëñ bi daa ñaan xasida gi di xasida yaa xayra dayfin doon lu barkeel loo xam ne suñu borom da ciy def barke mu bokk ci mbir yi nga xam ne dañoo barkeel te yaakaar naa ñaan gi nag nangu na te ñaan gi am na te am na ay firnde danañ ko indi incha allah nangu gi ak barkeel gi la ko mën a firndeel mooy Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba am ñaari at ak ay weer ndax mi ngi fi jóge safaru jay sasin la fi jóge kon ba safaru day sasin mooy benn at ba safaru xay sasin mooy ñaareelu at kon da nga naan rabiul awal fukki fan ak juróom-ñett rabiul awal rabiul saani fukk ak juróom-ñett ya jumaada ula jumaada saani rajab shahbaan kon sëñ bi ñoom defee ñaari at ak juróom benn weer ak fukki fan ak benn wala fukki fan ak ñaar ci géej gi la defar xasida gi di mooy xasida gi yaa xayra dayfin kon ku jàpp ne mooy weeru korum njëkk a def ci géej gi da ngaa juum de
waaw yaa xayra dayfin du weeru koor bi sëñ bi njëkk a def ci géej gi sëñ bi def na fa ñaareelu koor ndax fa la wooree atum jay sasin fa la woore atum day sasin kon ñetteelu kooram la defar xasida yaa xayra dayfin waaye du koor gu njëkk de loolu na leer de ca ñetteelu kooram la defar xasida yaa xayra dayfin booba ma ngi ca maa yomba waaye lii wane ne xasida gi nangu na lii wane ne xasida gi barkeel na mooy boo demee ca majmuha bi da nga ko fekk xasida goo xam ne sëñ Tuubaa bi mu koy bind moom dong moo na cundung nekk ci àll sori dëkkam sori ay àllam waaye yàlla dogal na xasida googu ñibbisiwaat na ba ñëw njaareem wala ba ñibbisiwaat Sénégal nekk njaareem wala ca yéen sëñ bi digal ñu jàng xasida gi ñu jàng ko ca kanamam mbooloo ma toog loolu la ñuy wax wa xaraja saata yamin li liqaa'i naasi wa daa rajulan xatta awwada alqiraata li kasirin min alxasaidi inda xurujihi bi isnin minhu radiallahu taala anhu ismuhu Mahmoud Fall nee na sëñ Tuubaa am na bis mu génn di dajeeg nit ñi woo benn waaye joo xam ne nii baaxoo na koo jàngal lu bari ci ay xasidaam saa yu sëñ bi ubbee ci ndigalu sëñ bi rek nee na kooke mooy Mahmoud Fall sëriñ bi digal ko mu jàng xasida yaa xayra dayfin fa amarahu bi qiraati yaa xayra dayfin falama atammaha xaala lahu iqra soxayxata yaa sal bu saaraati mu jàng yaa xayra dayfin ba mu jeex mu ne ko teg ci mbokkum xorom ma teg ci mbokkum ndeyam ma yaa sal bu saaraati ñoom ñaar ay mbokkum xaroo leen sëñ bi tuddee ba mu ko motalee falama atammaha xaala innahuma min al bahriyaati sëñ Tuubaa moo wax ne ñaari xasida yii mi ngi bokk ci xasiday géej gi mu ne fal ula bu njëkk ba te mooy yaa xayra dayfin xultuha xinda roxital xilaali min ramadaana maa ngi ko wax bi ma gisee weeru koor wi mooy weeru koor yi atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak juróom mu ne wa thaniyatu xultuha xindan silaaqi yi ñaareelu xasida gi te mooy yaa xayra yaasal bu saaraati maa ngi ko wax nag ba weeru koor wa jeexee maa anni lam arabi ayni matbuqan fil muddati baynal yaa ayni nee na diggante bi ma woyee yaa xayra dayfin ak diggante bi ma woyee yaasal bu saaraati diggante boobu man sëñ Tuubaa tegg moo fi bët luñ togg ci cin allahu akbar diggante ñaari yaay yi te mooy yaa xayra dayfin yaa xayra yaasal bu saaraati kon sëñ Tuubaa at mi mooyee yaa xayra dayfin woor na ba wooru kër yu jeex duggul ci gémmiñam lu ñu togg ci cin wallahi coonam boobu moo ñu jox ñu nii kenn ku ne tey booy ndogu lu ne teew sa kanam yu dagan yëpp teew sa kanam wallahi coonam boobu moo ñu ko jox kon sëñ Tuubaa weer na weeru koor ba mu jeex mosul luñ toggee ci aw ñoom kon mbokk yi nañ sant yàlla te delloo yàlla njukkal kenn ku ne ci ñun booy dogu lu la neex mi ngi sa kanam nga xam ne loo jëlul yow la neex te ka waral lan coono yooyu de moom weeru koor yii nga xam ne mooy 1315 diggante boobu mosu fa luñ ñam mosu fa luñ togg ci cin mu ne wa haza shay'un xalil nag mimma tadamanathu al bahriyat mu ne lii lu tuutee tuuti la ci li nga xamee ne xasida géej gi ëmb nañ xanaa nga defar ak xasida ci circonstance yii ñu yóbbu la nga tumuranke ñu yóbbu la exilé la bàyyiwuñ la ak sa bakkan bàyyiwuñ la ak sa bopp nga defar ak xasida dem ba xasida googu nga toogaat ca mbooloo ma nga bàyyiwoon ginnaaw toogaat sa biir taalibe di ko jàng di leen nettali circonstance yi nga defaree xasida loolu di ak nangu la loolu di ak barkeel la kon foofu doy naa yem ci wàll googu waaye nañ ñëw ci sëñ bi li mu wax ne innahuma minal bahriyaat ñoom ñaar ñi nga bokk ci xasiday géej gi kon yaa xayra dayfin ci xasiday géej gi la bokk kon dinañ ñëw ci leeralaan mooy xasiday géej gi xasiday géej gi mooy xasida yi sëñ Tuubaa bind bi mu jugee di ko tàmbale ci atum jay sa sin muharramu jay sa sin tam xaritu jay sa sin ba ci mujjantaluk bak sa sin fukki at yooyu mooy xasida yi géej gi sëñ bi nee na wamhu kullama katabtuhu qabla xaama jay sa sin wa habli tajdiduhu min bak sa sin yàlla nag ma may na nga far lépp loo xam ne bindoon naa ko lu njëkk jay sa sin te may ma mayee salaat ko ci bak sa sin yaa man axrajani xaama jay sa sin min xayrika wa min xayri rasulika sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam baraka yow yàlla yaa ma génne ci atum jay sa sin ma dem ci tukki ba dem ci exil ba bàyyi samay dëkk ak samay kër waaye noonu nga ma génnee muy génne saaxir noonu nga ma génnee génne baatin ma génn ba set wecc ci lu dul yàlla yow génn ba set wecc ci lu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam baraka kon atum jay sa sin ñaari génn mu am
génn goo xam ne hissiya la ak génn goo xam ne maxnawiya la génn gëm génn dem ci géej gi jaar Kokki jaar jeewal dem Ndar dem Dakaaru ba dem ba àggamaa yombaa loolu mooy jaar bi nga xamee ne hissiya la mooy génn googu waaye génn nag ki dul yàlla ak yonte bi sëñ Tuubaa caa dañ ba set wecc ci atum jaysasin mu ne wa jaxalta maa katabtuhu min haama jaysasin ahabba ilayka min xayri alquraani wa xayri ahadisi alayhi salaatu wasalaamu yow yàlla def nga moo leen ma bind tàmbalee ko ci atum jaysasin moo la gën a yàlla lu dul alquran ak xadis kon xasida yaa xayra day fin gii bokk na ci xasida yi nga xamee ne lu dul alquran ak xadis ma nga bokk ci la yàlla gën a bëgg moom xasida yaa xayra day fin yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne xasida yi géej gi tadammanat maqaamaatu saalihiina xasida yi géej gi tampoona làmmoona ëmm na maqaamam mboolem gaa yu baax yi allahu akbar nee na sama xasida yi géej gi yow bi ñu tàmbale ko ci atum jaysasin ba ci atum baksasin xasida yooyu mi ngi bokk min jumlati muxjisaatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye am na fenn fu mu wax ne mi ngi bokk ci ayaatikal mi ngi bokk ci kawteefi suñu borom yi waaye mi ngi bokk ci muxjisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida yaa xayra day fin bokk na ci xasida yi nga xamee ne ñoo gën a moom la yàlla gën a sopp ginnaaw alquran ak hadis yaa xayra day fin bokk na ci xasida yi nga xamee ne xasida yi nga xamee ne tàmm na tampone na maqaamam gaa yu baax yëpp waaye bokk na ci xasida yi nga xamee ne ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waaye bokk na ci xasida yi nga xamee ne ci kawteefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk moom xasida yaa xayra dayfin kon mi ngi noonu mooy fa taqabbalaha minni wa barik li fiha yàlla nga ma barkeel xasida gi barkeel na de ba ko sëñ Tuubaa defee ak ren ji bu dee ci atum xamariya yi mi ngi nekk 126 ans téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom-benn la tàmbalee 1315 junni ak ñett téeméer ak fukk ak juróom ba ci ren jii ñu nekk ci am tashin junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak wenn mooy junni at mooy téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom-benn nga way ak xasida ba am téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom-benn sëtaat toog di waxtaanee xasida gii xasida googu barkeel na de allahu akbar loolu rek doy na firnde ci barkeel gi allahu akbar waaye la ci gën a yéeme nag sëñ Tuubaa nee na waj'alhaa fawqa sanni fi daarayni yow yàlla maa ngi lay ñaan xasida yaa xayra day fin gii na nga ko def mu kawe sama njort ci ñaari kër yi allahu akbar na nga def xasida gii di yaa xayra day fin mu kawe sama njort ci ñaari kër yi kon yaa xayra day fin xasida la goo xam ne nii mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi xasida la goo xam ne nii mi ngi bokk ci muxjisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kawtee fi suñu borom yi bokk ci xasida yi nga xam ne moo gënal yàlla ak yonent bi lu dul alxuraan ak hadis bokk ci xasida yi nga xam ne daa tampone daa ëmb maqaamam mboolem gaa yu baax yi waaye bokk ci xasida yi nga xam ne yàlla da caa def lu kawe njortu sëñ Tuubaa fi daari ni ci ñaari kër yi nag am na ñuy wax àddina ak alaxira waaye sëñ Tuubaa moom ñaari kër yi mi ngi ko jàppee sawara ak ajana ndax nuuru daari ni mos na koy firloo nit ne ko firil ma nuuru daari ni mu ne ko leere ñaari kër yi mu ne ko ñaari kër yan mu ne ko këru àddina ak këru alaxira mu ne ko cam àddina day kër kon sëñ Tuubaa bu waxee daari ni mi ngi ci jublu këru sawara ak këru ajana allahu akbar kon waj'alhaa fawqa sanni fi daarayni kon xasida yaa xayra dayfin mi ngi noonu kon sunu bindu tay bi tey sëñ bi da koo jëmale ci ñaanal xasida gi yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla def mu kawe njottam ci ñaari kër yi kon mbokk yi yaakaar naa foofu doy naa yem tey bëggoon naa ñëw ci allahuma rabba ramadan salim ni ramadan wa salim ni ramadan wa salimhu minni wa salim ni minhu waj'alhu mutaqabbalan waaye loolu naa ko denc ba suba ñu ñëw ci ngir wane ne lii nii du waxi sëñ Tuubaa waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tayit sëñ Tuubaa bi mu ne fa taqabbalaha minni ñaan xasida gi suñ borom nangu ko ñaanaay na suñ borom boole ko ci ñu ragal yàlla ndax innama yataqabbalu llahu minal muttaqiina yàlla ñu ragal yàlla dong lay nangul kon bu yàlla sëñ Tuubaa ne xasida gi nang ma ko nangul kon mi ngi ñaan bokk ci ña ragal yàlla ndax ña ragal yàlla dong la yàlla nangu seen i jëf allahu akbar te jëf ba la ñu koo nangu faaw ñaar am ca jëf ba la ñu koo nangu faaw mu tegge ci sunna jëf ba la ñu koo nangu faaw mu sell ngir jëm yàlla rek am kon sëñ bi mi ngi ñaan xasida gi def gi mu koy def na tegee ci sunna waaye na fa def ngir jëmi suñu borom ndax ñaari rek mooy tax xasida gi mën a nangu moo tax bi mu waxee loolu ba noppi nag mu jëfandikoo sunna indi ñaan gi nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan bu wér teroo kon loolu lañ ko denc ba suba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu